yéen a ngi seetaan Labyrinth TV. Regardez Labyrinth TV. manifeste ñuy dem ba ci ambassade Niger naan droit de la femme droit de l'homme droit de l'homme sëriñ bi alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir yàlla mi la sàkk yàlla mi sàkk nit yaa ko gën a xam gu droit gi moom laa wax ci màggal gi ci conférence bi ma def fële Washington te ginnaaw suba si ñaari journaliste nuyu dañ fa ñaam ma photo kenn ki ne ma lof su laay bindal nekk ci ginnaaw suba si rek conférence bi mi ngi ci biir internet bi boo demee xalima ba tey ma nga fa ñu gis naa ko léegi ñu dem ba ca question et réponse la ma wax ñu jël ko def ko adresse Saliou Sow a dit il faut liquider les homosexuels est-ce que man loolu moo ma taxoon te newul man loolu maa ko wax parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax de man wajatum yaamalu amala qawmi lootin faqtulul faa'ila wal maf'uula bihi fu ngeen fekk ñaari góor di jote yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na rey leen ki koy def ak kañ koy def bu ngeen fekkoon nit di ko def bàyyi ma rey leen bàyyi ba te sànni ko bu ko kenn lekk mel nañu rey nit loolu moom waxuma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax xam nga ñun nekk ci réew moo xam ne dañ ne état laïque la ñu nekk bu mu tere ñu xam ne ay jullit lañ te man li ma jaaxal Sénégal jullit yi dong ñooy taxaw naan nekkuñu ci république islamique dégg ko ma benn catholique ni ko wax jullit boo dégg mu ko wax jullit bu dëng la mi ngi def ci caa yoo xam ne bëggul mu ko l'islam jege bëri tum dikkam nañ ñaan waa defal benn kon benn te ñaan ñuy day territoire boo xam ne ñun fii ginnaaw ñu jógee dina fi def ay 400 ans yoo xam ne mooy dindi mooy ñëw ñu ne am na ñoo xam ne nag dañ ko wendi comme ñu sëriñ bi ñëw dégg wax jooju mooy def mooy dindi wet suñu borom waaw daf ne am na kaatiba haazihil huruufi ya'budullaaha tabaaraka wa taala arba'a fi daf'i wal jalbi nee na ki bind mii dana dem dëkk ak suñu borom azza wa jalla ñeenti téeméeri at ci jañ ak ñoom baa it ci jañ ak ñoom di Sëñ Tuubaa da koo maarifal xam nga sax mu ne woon fii daf in rek wa jalbin sax nga mën koo yóbbu ci dayo moo xam ne yow yaa ko yóbbu waaye Sëñ Tuubaa nee na fii daf wal jël lu war a Sëñ Tuubaa maarifal ban daf ak ban jalb mag suudu Sëñ Tuubaa fi ñu toll te leneen nag danaa ko wax sëñ ngeen di moytu na ngeen moytu sëñ bi ku jóg rek sëñ bi di wax ci bay wax nett li waxi bayiti Sëñ Tuubaa yi ngir yëngal tàmp yeeg bëgg lu mu def ci poosam rek nag ngir nu mu gën a duufalee wax ji rek loolu it jar na moytu nee na dañuy jël sëñ bi jël waxi Sëñ Tuubaa def ci sama balaxal ma daa ngeen koy wax ko ma def ci seen la leen neex dugal ko ci te boo ñëwee ci bayitu Sëñ Tuubaa loolu man bayit yu bëree bëri su fekkoon ne loolu moo tax a jóg mën naa leen bayit yu bëree bëri yoo xam ne daay dégg ay gars yi di ko wax bayit yu firiwul nañ koy firi loolu bari na ci loolu du jeex du xaaj Sëñ Tuubaa mu ngi dana dëkk ak suñu borom ñeenti téeméer at ci jañ ak ñoom bi même su fekkee ne jañ ak ñoom yow daal li wétte wóor yow murid bi yow fexee la dëggu na nga bokk ca jañ ak ñoom di bu Sëñ Tuubaa boobu yow fexe caa bokk sa yoon nag ci keneen ko ca bokk wala ci bokkul su fekkee loolu sax dañ koo romb su fekkoon ne ci wàllu baatin moom xam nga nan la bindoo ki ko gëm nga ko mën a waxal ku ko gëmul sa biir ki koy weddi la ko toppatoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du mi ngi nii kañ la fi jóge junni at ak ñeent téeméer yu tegal du daaw ngeen gis fii tubaab bi di ko caricature du léegi liñ gis ngeen ko ci journal yi wala ngeen déggoon Danemark ba Italie wala député Italie ba ma dem wala ko def ko ci ab semisam ba jëlañ ko dàqee place am mais loolu lu mu wàññi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi sëñ Abdoulaye déggu leen fi woon benn tubaab bu bindoon ci journal boo xaw ma Le Monde la xaw ma Paris Match doom wax ne si Amadou Bamba dafa amoon ay 10 mois da doon noos Paris Match la waaw benn seet gis nga loolu léegi ba nit ñi bëggee yëngut lu sëñ Abdoulaye wax dañ ne sëñ Tuubaa ki kenn du ko xeexal kenn du ko xulool te loolu am na lu ko jiitu sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi dem gànnaar ba delsi nekk njaareem tubaab bi wutoon nañ xool ñett benn juif benn français benn anglais ku ñuy wax Paul Marty ku ñuy wax Philippe Fondesi ak ku ñuy wax Jean-Paul Roux ñett ñi di bind ay documentaire di sos di créer wax yu dul dëgg di ko envoyé tubaab yi ñu koy génne ci seen journaux yi di ko wax ci deru yoon di yàq deru murit waaye ana Philippe Fondesi boobu ak Jean-Paul Roux boobu ak kii boobu ak tubaab boobu ñooñu ana ñu ñoom seeni tur effacé na lu dul ñuy nekk l'histoire Sëñ Tuubaa tuddaal leen waaye léegi l'histoire Bamba moom nu mu mel jamono yooyu di Sénégal képp la yem Gabon gi ñu ko yóbbuwoon sax boobu yëngu-yëngu yi ak seen foog naa léegi foo dem ci àdduna bi léegi fekk fa Touba nang am naa maam Jaara mu juddoo Suisse
seetlu nga loolu maa ngi fi baax tey. jeex na maam jaar mu juddoo Suisse dégg nga loolu moo tax maa ngi fàtte sax li nga waxoon na ti 400 ans yi boo xool. waaw kay Sëñ Tuubaa attention te ñeent téeméeri at Sëñ Tuubaa ci ban niveau lay waxe Sëñ Tuubaa bul fàtte na ci jàmm xadara ba la bokk ndax Sëñ Tuubaa ñeenti téeméeri at yi may wax sax mooy su ñeenti téeméeri at yi allahu alam Sëñ Tuubaa mujj na waxee pour ñun fi ñuy waxee parce que ku déggewul fi ngay dégg xam nga ne du waxe fi te rawatina xasida gëm ko wax lam koy wax lépp xajul ci bopp kii tànn loolu tey sëñ bi xasida gay ñaareel bay du njëkk dong moo ñàkk mën a xaj ci bopp ku nit faqiwu kese ki ne fekk képp la jàng nga ne kafaaniyal baaxil mamaatu mu ne déedéet mu ne la sarmadan waaw wa bi baqaaya yasur ahmada yàlla fegal na ma dee nga mu ne la ba faw nag du ma dee te yow gisatoo wàññi nga dem ñu ne la fii lañ ko def kon yow yaa war a lijjanti lan mooy dee pourtant du jara sonn alxuraan dong moo njëkk indi lu dëggal waxi Sëñ Tuubaa alxuraan wala tahsabanna llaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan suñu borom nee na ñi ñu rey ci kaw la xale yàlla nee na deewuñu pour foog ne dee rek bal ahyaa'un ñu ne dund la preuve mooy bi ñu demee Gazwatu Mu'ta bi ñu reyee ñetti ci saxaaba yi Sayyidina Usaamatu Sayyid Abdullah ibn Rawaha ba bi nga xam ne Sayyidina Jaafar nga xam ne dafa téye drapeau bi ñu dog loxo ndeyjoor mu téye ci càmm ñu dagg càmmooñ mu tatafu ko ak ñaari kii bi ñu door ko jaasi mu jaaxaat Sayyidina Jaafar sallallahu alayhi wa sallam fi mu toog la toog teewul xare waaye fi mu toog mu naan rey nañ Usaama rey nañ Abdullah ibn Rawaha Jaafar faatu fi mu toog ci saa si mu ne saxaaba yi fay leen Jaafar mi ngi noonu ànd ak malaayika yi ñu ngi bégali waa bii si ci taw bu leen di waaj a dikkal Jaafar ma ñu rey léegi sallallahu alayhi wa sallam ne am nag malaayika yi léegi ñu ngi naaw dem di bégali waa bii si ci taw bu ñu war a am te kooku ñu ne rey nañ ko ci toolu xare alxuraan dañu ñu rey ci toolu xare deewul Sëñ Tuubaa man ma xamal Sëñ Tuubaa génn jamono ku ko xam na xam moom Xaadimu Rasuul kan moo ko xam ba mën koo misaal ki nga xam ne àgg na ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko yubajjilu kulli kullak nga ne ko kañ mu ne al yawma maa xadim wa inshaa rabbi laa urada razawani kooku sëñ bi ci benn maa xam ki nga xam ne moo la ni xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fëgge sax nee na ne la xolam di fëgge te yonent bi di pensé noonu lay pensé yuqam tànkam doxam nelawam ni muy lekkee day lekkee ni muy xalaate lay xalaate lépp kulli kullaka la wax yubajjilu kulli kullaka nga ne al yawma fii ci àdduna maa xadim ak ëllëg tamit bis penc suñu fa demee noonu lay def te fii bu soobee suñu borom nee na du ma lottu mukk na ci sama lépp di màggal lépp. léegi fi ñu toll nga xam ne lu bari li ñu naan Sénégal yi ba ñàkk tey nga xam ne dama koy lay déglu ñu ngi gis mu rawatina man maa ngi jaay moom nga xam ne moom ba ci fan yii mooy itam fii xaalis peut être Serigne Mouhamed Aliou ci wax yi daal teel ba kon problème tey jii ak ñaan lool nga xam ne ci yërmande si rek dama ko ñàkk a léegi man it taxawaay yéen ñu war a am ci yooyu. gis nga lenn nag naa la ko xamal. sëñ bi tolérance dafa war a am foofu yow xamal naa ne benn affaire de liberté bi ñu may journaliste yi bu dul tey bu dul suba yi des na leen ma sa yemal sëñ bi journaliste yi man damaa waaru sëñ bi journaliste ku ko fal sëñ bi ku fal journaliste yi ci kaw nit ñi man dañ ma wax loolu ku leen fal jàmbur bu nekk ci sa kër nekk ci sa sura jékki-jékki ñu ne la coppet bi la ci rajo ci journal di la ngañ-ngañe te yow sëñ bi tooñoo di foo kenn dara ñu ne la kooku am na ci sañ-sañ indi liberté d'expression xam lenn man xamal naa ne leen gis nga fi ñu toll nii yenn yi ku ko def dañ laa war a duma laaw nga ñëw sa génn sëñ bi kenn du foye kilifa ak jàmbur dee soo ko foye Seydina Umar ibnul Xattaab yonent bi moo ko daan arrêté yow kilifa gi yëfat nu mu tuddati ka ko lebaloon te ñëw poñe ko naan ko bor bi bor yow ab bandi Abdul Mutalib amtum mutulun fay ma sama bor bi maa ngi fàtte turu kilifa gi yëfat googu te kat kooku dafa doon am lu mu doon testé ñëw jox alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa jënd tàndarma waaye jëluma ko tey bàyyil ma ko féeg weer ñu toog ginnaaw suba rek mu ñëw fekk yonent bi fi mu toog rek mu ñëw ba agsi rek ni ko nikk ci kanamu saaba yi poñe ko ba mbub mi di marqué ci biti baatam yi mu xool ko ne ko yéen njabootu Abdul Muttalib yàggal kate bor yi ngeen doon jox ma sama li ma jëndoon Seydina Omar ibnul Xattaab xool ko bët boo xam ne bu doon fett dugg ci xolam Omar kay ni ngi lox commencé jàpp ci ponk jaasi yow noonu bi yàlla bi yaay wax lii bay dégg ci yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xool Omar xool ko mu ne ko Omar dalal mu ne ko kii daf maa jox alalam ngir jënd tàndarma moom mii di fayeeku laaj ko mu fayeeku nu war a fe man mii yore yi fi jàmbur sant ma joxe yi fi jàmbur daal ne ko gees ne ko waaye yow bor bi du woon tey fii weer la ñu waxante woon waxtu woo jotagutoon daal de ci Omar demal jox ko bagaane tàndarmaam yooyu waaye na nga ko ci dolli laaj
ñaar fukki pagaane tàndarma ngir neexale ko tiital gi nga ko tiital te tegoo ko ci yoon ndax alalam lay jël si yëgoot boobu daal dina jaratu ko man wutuma woon alal wutuma woon tàndarma damaa jàng ci suñu téere ne yonent bi mujj ñëw jamono mandargaam nangam la benn bi nag mënu ma koo xam lu dul ma expérimenté lu dul ma jànkoonteeg yow ndax dañoo wax ne xolam bu sedd moo jiitu balay mer maanaam mer mi du jiitu du tëb mer day teey nooy di def yëfi nit ba mer jam mu soog a mer loolu laa doon seet gis naa ko talalal say loxo yonent bi tàlla mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu annaka rasulullah xam nga kilifa ga moom nam teey la war a teey Xaatim ibnu Abi Baltaa yi dañuy waaj fatu Màkkata te bindoon lettre ba jox ko ndaw suñuy wax Saarata te jullit la bu gëm te lam def am na illa waaye moom bi affaire bi feeñee rek Seydina Omar daf ne daani adrib unuqa haazal munaafiq bàyyi ma daggaloo sa naafiq Seydina xanaa xam ne sëñ bi ay Omar baax nañ ci wetu kilifa diine kilifa diine gi du la wax leen mukk naan la defal yenn waaye Omar ibnul Xattaab baax na fi baax na sëñ bi kenn du ko foye journaliste yii sëñ bi nañ leen yemale nañ Sénégal la Sénégal du xoolal du France Sénégal du Guinée Sénégal du Gambie Sénégal du Haute-Volta du Burkina Faso du Côte d'Ivoire Sénégal fi ñu toll nii civilisation bi gën a màgg ci kaw suuf Afrique ba Afrique dekk la ko ci Sénégal la ko yàlla def li ñu yàlla may nag buñ jaar sa bàyyi sàggat bàyyi nit ñëw yàqal ñu nga ne li ñu yàlla defal ñun dong ñoo xam Sénégal dong nga ni fii kilifa yi diine moo supérieur président de la république nee na réew moo dem président moo ëpp doole kilifa yi diine yi kon journaliste yi sëñ bi ku leen dëgg na leen wax nañu yar seen bopp am na du ma tudd aw tur am na benn journaliste boo xam ne mooy directeur benn rajo mos nañoo tasee États-Unis mu ñëwoon fu doon reporter tournée sëñ Mourtada yi ma yóbbante ko ci beneen journaliste bu daan def revue de presse ne ko soo demee neel diw sàngam na wàññi gàllaajam ñu jam ko ne ko ni muy waxee yare di ko na ñàkk teggin ñàkk nay tegg ba ne ma lii day sëñ bi dana ko dégg ndax ñëpp ba nga koy wax ñëpp ñu ngi may wax li ngay wax ne daal dañ ko ba bitim réew nit ñi ñu ngi lay jàmm sëñ bi joxee xabaar lu ci jar soppi wax toolu waxin mel ne sëñ bi li ngay yore bàngoor di taw ci kaw kilifa yi ñëpp yaakaar sëñ bi ay taalibam di la dégg luñ ko mu benn bis danaa masaam ko la sàkkal pexe dañuy jaay seet bakkan yi nag man loolu gis nga du ma ko nangu tey du ma ko nangu ëllëg du ma ko nangu de du ma nangu tey du ma ko nangu ëllëg kilifa yi dinañu di leen foyee te waa kër Lambe yaa ngi lu tere ñu foyee de man ngaa dégg sëñ bi ewee ko kër Lambe ñu foyee leen del déglu rek ba xam da nga dégg ñu laal leen te ñoom ñu nekk minorité ñaa ngi suñu élimaan yi jàggee ñu def leen ay film ay bàyyi leen daf koy tere lii dañuy kar ay gone yu jigéen ak gone ñu naan daara yi dañuy salté nit ñi dañuy nangam te boo demee ci caala gi fekk agresseurs yi geeskat yi yëpp ci école français yi lañ génne nañ bàyyi daara yi soo amee daara yi ci génn di yàq ko di fi ñu toll nii nañ seetlu ñuy génn ci daara yi tubaab yi ëpp banditisme pourquoi ñu séddale daara yi alxuraan yi képp soo amee benn bu ñu gis ci daara yi alxuraan yi mu doon agresseur man sax daanaka fi ñu toll nii si daanaka du ma ne amul waaye man yi may gisagul yëpp ñu di leen tudde ñuy gees ak di agressé que di fi yow gisaguma ci kenn ay arifi alxuraan génn ci dëkk génn ca dëng balaa bëgg a wax kon ñu ñaan salaamaaleykum wa rahmatullah te nga kii jox sëñ bi mu ñaan waay waaw waxal benn ñoo xam ne dañuy naax am ramu dañuy ba wax di suñu baax sax ak yooyu waxtu nga xam ne dañuy dàq ramu kay xanaa du bis de loolu de sëñ bi xanaa ku koy wax ku jàngul alquran jàngul hadis ku jàngul alquran jàngul hadis mooy wax ne ramu am ramu moom alquran ko saxal de laataan foofu sama am nga ne ko kañ kan mu ne illa man adina lahu rahman yàlla nee na dina digal aw nit ëllëg ñu ramu aw nit nga ne ramu amul alquran moo saxal ramu laataan foofu sax illa man adina lahu rahman yàlla nee na kenn du tinu lu dul ko yàlla digal. man alladi yashfa'u indahu illa bi idnihi. man alladi yashfa'u indahu kan mooy timu kan mooy ramu ca yàlla lu dul ci ndigalal yàlla. Sëñ Tuubaa moom moo ne. waxal nga lii xayrul wara shafa. Sëñ Tuubaa ne yonent bi may na ma am tinu may na ma ramu. te sax li ci gën a doy waar xoolal shafa aja boo demee Sëñ Tuubaa da koo nakkiral. waaw jëmee ko ñëwul mel na ramu direct yonent bi may na ma ramu. demal ci téere yi suñ téere yi hadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kenn ci sama xeet bi ëllëg dana ramu lu toll ne Rabia ak Mouta su doon Sénégal mën nga ne lu toll ne wolof ak séeréer benn nit dong dana taxaw ramu lu toll ne wolof ak séeréer. waaw yonent bi moo ko sallallahu alayhi wa sallam ne ab jaam dana nekk àjjana ëllëg nekk ci kaw balcon yi àjjana yi tiim di xool benn waaye nekk biir sawara séen ko ne ko xanaa kii la diw mu ne ko ah kay
mu ne ko bis sàngam may naa la ndox nga naan may naa la tubay dimbali tey nag yaa ngi ci àjjana jot ñax ma nekk ci àjjana yi ma nekk ci sawara yi di lakk ndax may seetaan waaje àjjana am naqari mu wàññi ko suñu borom ne ko bul am lu la naqari lu la metti mu ne ko yow yàlla mënutuma toog àjjana di koy ndax diw sàngam mos na maa dimbali te ma nga nee ci biir sawara di lakk ma nekk àjjana ndax yàlla doo ma may ma jëli ko suñu borom dimbal jëli ko waa ji mooy ñëw ba ci buntu sawara woo ko mu génn mu jàpp ci loxoom ñu dugg àjjana sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci hadis loolu sëñ bi du jeex du xaaj وفي خال النبي ما يسمع sab'iina alfan sëñ jeex na fukk na xaqu naar Seydina Ousmane nga xam ne juróom-ñaar fukki junni juróom-ñaar fukki junni ñu àtte bañ ne dem leen sawara Ousmane moo leen di kar ne leen kay leen dugg àjjana loolu sëñ loolu وفي خال النبي ما يسمع في صحيح maanaam suñu tubaab moo si xanaa ci rajo yi. waaw ne juróom-ñaar fukki junni day dem xalaat la ñu naaw sama mbiram yoon. maam Jalle daal di ko ndëdee ne Ousmane de bi jàmbaar. rek sëñ Mahmoud Mbege yi toog sëñ Mahmoud loolu ba xarit te xolam daal bis bii bët maam Jalle ba ñu salaat ñu jóg ba mu yàgg maam Jalle jóg fekk salaat jàll jàllee maam borom daal ne ko Mahmoud mbaa li fi woon dama doon ne ko mu ne ko déedéet mu ne ko sëñ Tuubaa doon ma doon wan ci loolu max lu nga xam ne bëgguma woon a jóg am. daal de xanaa xamoon ne yow ma fi am bu nu fa demee yaa ngi ñëpp taxaw ma ne suñu borom dugalal ñëpp àjjana yàlla ñu ko weddi yoon ñu ko weddi suñu Tuubaa tuwee. xam nga loolu si sëñ Mahmoud nee na war am na lu mu ko war a wax ne moom sëñ Mahmoud bi jógee daal dafa am mbéy rek xam ne sëñ Tuubaa la mel comme que ay jooyam la jógee rek taw ngeen waaye xam nga loolu moo sax dina fekk ni nga koy tontu ci li mu newoon Ousmane du jàmbaar dem naqari ko ci xolam. moom waxu ko ko de waaye rek moo naqari ci xolam rek. moo tax li ñuy wax na ko suñ bu baax ma woon ci la ko wax nga xam ne bëggu moo la jóg te gis ko te amuñu xanaa xamoon ne yow ma xaar suuf taxawoon jàll ñëpp taxaw ma ne suñu borom bi wala ñëpp àjjana yàlla ñu ko wedd yow ko wedd suñu borom kooku moo ëpp sax dina aka man léegi su ko bëgg li mu bëgg yéen leen dem noonu la ko daal léegi suñu borom suñu baax may na lu may bu teg waaw xam nga nag dafa di ak ñàkk boobu ak ñàkk xam koo xam ne ci lu mu reeree xalaat wala lu mu xaw ma la nga dem di xool portable naan ko lii xam nga dama ci digg àll bi xëy na sax léegi ñëpp xam nañ portable waaye ngi leen booy woon portable yooyu ba gën a cher ba nga jëndee ay 350 000 di leen ko jaayee di leen wan ne wax law xamuñu ko waaw ñun li ñu si ñu defal nañ ci nekk seen daaw nawet yu ñu génnee météo daf ne woon nawet bu baax saltige yi wax day baax ne dañuy fen waaw de soobal dama ne wax si kanam la rek xanaa la ram moom sëñ Tuubaa fii la ram jugal yéen président bi Abdoulaye Wade ñu 2007 bu sëñ Saliou wax ah sëñ Saliou lu ma da ne bu élection yi jàllee ma jox mu àggale liggéey ñëpp xam ne ñooy gane ram bu gis nga xalaat yi ngeen tudd léegi ci ginnaaw. xam nga tudd nga fi xalaat yi Ousseynou Mansour. gis nga xalaat yi ñu ko tëjee ci kaso bi. bi ñu ko tëjee ci kaso bi. te nawet bi ñu ne Ibnu Xafif dafa dem di ko ko seet. bi mu ñëwee fekk ci biir kaso bi ñu ngi ko jéng tànk yi ak loxo yi. mu ne ko maa huwa sabr maa huwa maqaam sabr yow xalaat naa ngi lay laaj lan mooy. maqaamam muñ ki nga xam ne moo toll ci maqaamam muñ mu ko yàlla na moom dëgg xalaaj ne ko kooku day maqaamam mooy mu ne jëng yi dajal rek jëng yi daj fi mu waxee loolu rek jëng yi ubbeeku neen li gën a doy waar ñu xew xippi ñoom ñaar génn kaso bi di dox ca tefatu dex googu lu tigre da tigre nee na ñu xew xippi waa nekkaat ci biir kaso bi jëng yi wër nee na mu ne ma di ci maqaamam suuf sabru la bokk man faa jaare dem ba noppi nangu li yàlla dogal nee na mu ne ko lan mooy maqaamam al faqru mu ne ko toll ci maqaamam faqru day bu ne woon doj bi soppeekul wurus doj bi soppeeku wurus naka la ne su ne woon doj bi soppeeku rek doj bi daal di soppeeku wurus mu ne ko te fi ñu toll nii soxla naa ñaar dërëm yu ma di jënd sunguf ak lem ngir dogoo ko te umu daal di joxar gaar doj yu nekkaat xeer mu ne tere noonu laay bàyyi doj mu ne ko lan mooy ak njàmbaar lan moo di njàmbaar mu ne ko boobu laaj moom du ma la tontu léegi demal ko suuf seetlu li ma lay bëgg a wax Ibnu Xafif dem tëdd nelaw ba jël jot mu gént ñu taxawal bis pénc
malaayika yi yaa ngi wër ay nal xalaaj Seydou Mansour ana xalaaj daal di ñëw taxaw ci kanamu yàlla ñu ne ko man ahabaka daxalal janna wa man abghadaka daxalal ku la bëgg dugg àjjana ku la bañ dugg sawar nee na bu dee bale firil ku la yow yàlla jégalal ñëpp ku ma bëgg ku ma bañ sa Ibnu Xadim nee na maa ngi taxaw mu ne ma gees ne ma lii ci njàmbaar la bokk sëñ bi te loolu ak mbir la xalaaj iraaj yi bari na ci yéen ñoo xam ne xamuñ koy xalaaj te sëñ Tuubaa wax ne li ko yàlla li gis yàlla wax ne yàlla jagleelu gisuñ leen kaaram fu ko xalaaj waxee ne yàlla may na ko seetlu kenn da ngay jàkkaarloo moom laaj ko mu bàyyi la da ngay nelaw mu ñëw dugg ci sa yuur wala yowmal xiyaamati wala fa lay xew Seydina Omar ibnul Xattaab Seydina Ali ibnu Abi Taalib dafa tëdd nii di nelaw sallallahu alayhi wa sallam jël tàndarma ju neex sexal ko mu sex yeneen bi jëlaat beneen tàndarma di ko waaj a sexal Ali na xefee di yow dégg ñuy nodd Ali jàpp ñëw ci jàkka julli jàkka yoon ci sallallahu alayhi julli ba noppi génn fekk ku taxaw yor ndabal tàndarma def ko bëgg a jox buur julli Ali ne ko indi ma joxal ndox Ali jël ndabal tàndarma ñëw fekk Seydina Omar fi mu toog ci minbar bi mu taajal ko ndabal tàndarma Omar jël benn tàndarma bu sexal Ali bi tàqam ci ko ne ko yow buur julli tàndarma nga neex la dolli ma beneen Omar ne ko bu la yonent bi dolli woon ma dolli mais loolu lan la loolu lu mu doon sëñ bi gis nga sëñ bi xam nga lu wóorul mooy weddi sëñ bi ci boppam moo doon dara xam nga lislaam sax lu mu nangu da ngay nangu ba loo weddi ñëw waaye tam def sa ngànnaay muy weddi ba ngay gis luy nangu ngay soog a nangu sëñ bi loolu xanaa xam ne sëñ bi fii philosophie yi ni ñuy gisee bokkut ak ni lislaam di gisee koo xam ne sëñ bi da ngay dem ba teg sa loxo ci résultat bu concret rek nga soog a nangu sëñ bi lislaam nanguwut loolu lislaam li mu nangu mooy da ngay njëkk a gëm di xaar résultat bu fekkee ne neegal est-ce que fi ñu toll ñoo ñi koy wax sëñ bi gëmuñu loolu yow sëñ Xaadim bi boo ñëwoon ci sëñ bi mu wisit la ba doo fi bindal la ordonnance nga ñëw ne sëñ Xaadim danga may wax nag garab gii nga may bindal doom bi yan la ñu composé ba def ko dank ji nan lañ ko liggéey ci yan usine la jaar yan étape la jaar loolu daal la mooy daal sama xel ma soog a naan doom est-ce que waa ji balaa xam loolu feebar bi du ko rey feebar bi dina ko rey balay xam loolu sëñ bi kon defoon ñaan ñaanal ko waaw léegi ñaan xam nga li ma nekk si benn xes su baax dafa am benn waaye dëgg woon seen Tuubaa ñu wéru maa mu wàcc dëgg woon seen Tuubaa ñaan ko di jàmbaar ñaxte bi mu faatoo fi mu sodi ñax gi ñaari ñu daal da koo gis mu sonn lool ak ci place mu ñëw si bi rek di jàmbaar dama ko nga ñaan te ñu ko ko xanaa xam ne ko wone woon ginnaaw mu ne ko ñu ko rek ñu ko moytu ba si bi waaw li ma tëdd lu ko ci noonu mu dem doom ji laaj ko lu dem samay bàyyi doole mu ne Pape la mu xaalis ba doom bi sax ba xaar rek suñu am suñu nag samay dafa somm ma ko dimbali mu jox ko mu yër ko seen bi laaj ko dama jàpp ñu julli ñaar nakaw ñu julli mu ne ko anam mu ne ko ma nga ne ñuy génne sawar mu ne ko anam mu ne ko du ko xool comme tabbi de fi nga dëgg na ko tabbi naa de suñu amul suñu mbaaw moom du jàmbaar du mbaa jàmm ak jàmbaar la juróom ak du jox jàmbaar jaar ngeen ko c'est ñu am ci ma dem sëñ ñu li am dañ ci mooy soxla woon dégg ko wax ku nekk wax ko ndax marché bi sax koo xam ne boo ko waxee su nga lay sare def ma yow ngay teel nga def xam ne ak ko ko gëram waaye yow nga ko lii ngay tànnee fa day teel di nga am si yow li nga doon ak nag alaaf man boo ko am ñoo ko Sëñ Tuubaa tànk lu la jaaxal boo leen tànnal rek ñu teg leen nga jox taal parce que Sëñ Tuubaa di woo di yàlla xam nga xase àllaa xees lu bari jafe jafe li jël si nga fa lu ma xam ne la moom te sëg am na lu gën waaye nag marchandise boo ko jaww mu xam boo gisee gumba naan ko sama tiis bi dama rek mën nga di ko jox seetu wala nga jox seetu naa ko xool tiis moo tax sëñ bi mbiram sax kenn ko waxtaanee ma xam ne kii amul ci amul mbëgg yooyu amul ci ndaw waaw loolu yàq sa bi kenn koy ci tool yi la ngay jaar benn question nañ taw rek nañ taw wàcc benn jaan boo prévoir daal li nga boo jeexaatoo bismillah
waaw léegi yow ko ñu doon gis ko dama ñaan wax déet juddi kay Pikine ndaw yi deful soob yàlla. nañ yëwee parce que na ñaan rek kii c'est des na 30 des na 30 bi da waxal benn bi kon ñu comme 30 waxal benn ñu gaawoon trop sëñ bu micro bi ak seen waaw waaw kon bu ko defee suñu mbokk yi ci université de wax ne ay ñu jàmbaar yu lay ñu góor ak yu jigéen léegi foofu question bi foofu ñu posé mooy ñu nekk ñëw ci université bi nga xam ne ci wàllu góor yi fi ñu yor yi xëy na lu xale jigéen nga xam ne am nañu bëgg a wéy tàngaay wala kii wala ñoom fee di université bi nekk ci dernier dëkkuwaay yooyu maanaam yan tâche yan encouragement ñu leen di toog pour bind seen yéen daara yi. gis nga mooy li may wax rek gis nga yi ngay wax nii leen maanaam lii ngay wax ni benn bu ci nekk ab tombe spécial la woon ci biir thème contrat boo xam ne bii loolu lépp fi ñu toll préparé woon nañ ko ba noppi gis nga jaxasoo góor ak jigéen moom sëriñ du dagan fenn dagan de dagan ndax buñ ne lu dul dañuy wax ne ak daruraat tubiihul mahzuuraat contrainte ak lor lu mënta ñàkk dana dem ba dagan ni lu ñu tere waaye su boobaa na doon mënta ñàkk ndax dañ ne darul mafaasid wal madaar muqaddamun ala jalbil manaafi ñaar yi ma la yëpp ko ci qaayida usuuliyya dégg nga lépp qaayida usuuliyya jàng fekk dañuy jàng xawaay usuuliyya xam nga soo seetloo ñun ci dëgg-dëgg boo ko seetloo ñun dañoo amul ñu ñu jàppale ñun ñu jàppale ci suñu cadre diine suñu yaram suñu defar xam nga loolu am na tuuti loo xam ne ñu ñëw naa ko ci sax ca biir sëriñ bi université bii dañ koy tabax ba noppi su fekkoon ne dañoo topp tool suñuy mbërsëg suñuy aada ak suñuy baax suñu diine gis nga seen fac bii fac médecine bi ci bopp sëñ bi su fekkee ne mënuñoo def fac boo xam ne bii dafay nekk bu particulière pour les jeunes filles bu ñu defaat beneen particulière pour les jeunes hommes su fekkee ne dem capacité ñu naan dañoo amuñu ay moyens dañoo néew doole mais su boobaa ci biir fac bi lu tere woon ñu waajal partagé parti day nekk bu góor ji parti day nekk bu jigéen ñi tubaab yi nga xam ne ñu gën a doy waar rek même Amérique yi États-Unis yi ñuy gën a wooyee wàllu liberté seen aéroport yi soo fa demee ci seen restaurant yi da ngay gis fee ñu bind woman fee ñu bind men ah ay wàllu pays ñu ne la this for men this for women ba noppi bind ko ci bind ko ci punt bi ah ñun nag sëriñ bi boo seetloo ñun li sama professeur bi di wax rek li sëñ Sam di wax ne ñun dañoo xam te jaaruñ ci ñor sëriñ bi mooy dëgg dégg nga bu ko defee nag yéen defu leen dara lenn yéen lenn lañ leen di dénk yéen kenn ku ci nekk yow yaay sa jubbu bopp aaral sa bopp te sàmm sa bopp aar sa jëmm ji ndax dara jarul jaar boo xam ne ba ëllëg da ngay nekk mag mu lay metti nga koy tuub rek di ko tuub rek mu lay metti fekk ba nga cay jaar yaa ngi àndoon ak sa xel waaye topp ndo rek ñu am na ñoo xam ne ñu ne ak maas ñoo leen di tàbbal ci lu baree bari ak maas ñoo leen di tàbbal jigéen ñu fi nekk nañ sàmm seen bopp jàng seenum njàng bu jeexee ñu dem wuti liggéey am borom kër xale yu góor yi fi nekk boo fi nekkee sa xel mii denc ko ci sa njàng mii sa leçon yi mu mokk bul xool jigéen ju la romb bul xool nu kenn bindoo jàppal sa bopp boo naree am problème del woor lu bari boo dee woor lu bari da lay yóbbu ci beneen niveau beneen étape waaye bu ngoon jotee boo dee doog yéen mosal tuuti bu ngoon jotee nga lekk lu toll ne la daboo nit day mel ne sa day mel ne de fekk boobu bëgg rek day tax benn question. salaamaaleykum. question boobu dañ ko fàtte sëñ Xaadim ngir yàlla. benn bi rek loolu fu mel ni ci fan dañuy commencé soxla yi wuur parce que moom dañoo commencé ay waaw ak logement yi waa Israël tabax yëpp nañ ci loolu moom sëriñ bi boobu moom loolu day indi loolu dafa may dugal ci parce que foofu dama faa yu ma naqari loolu foofu bu ñu fi waxee day xaw a danaa jéggi dayoo foofu mbirum Israël Palestine day sëñ bi toog foofu sëñ bi xol day tax sa xol di toq deret rek léegi wàllu problème mu voile yooyu ci France loolu dañ ko teggalaat mais loolu yàgg na bu ca jamonoy ngan président avant chaque chèque ñu góor nañ ko fii yàqati ba ay réew yu bari doon def manifeste yooyu moom bi ma amee ay magasin yu bàyyi ko libi ay dans les années 80 yooyu
gis yooyu ay manifestation yu doon am xanaa Sarkozy dafa doy waar rek moom xam nga Sarkozy dafa amatul wéttal Sarkozy équivalence su Bush la Bush dem na nag moom moo ci des waaye gis nga moom it ma ngay ba côté yi passé gis nga nañ ko néewal doole na gën a néew doole rek dégg nga moom moo bëgg a signé fi ñu toll nii pour ñu interdit borxo yooyu sëñ bi nit ki lu muy muur ci jëmmi boppam lu ci sa yoon yow boo dee feeñal sa bopp feeñalal sa bopp waaye bëgg naan place publique yi duñ fa def nii nangam wax nañ ko ba pare waaye dégg nga d'accord ci Obama gis nga Obama ni moom Obama moom dafa contre yooyu Obama nee na man sama réew xel xalaatoo nit ku nekk nañ la bàyyi ak sa diine li nga gëm nga doxal Amérique xam nga lan la ñuy interdit tux ngay sànni falaam ci place publique di jox nit ñi ay feebar ah tux ci boppam moom duñ xaar sax police nga ñu fekk nit ñi dajaloo nii nga ne fay sànni falaam ci seen biir ñoom ñoo lay sootoo dóor la dañ lay dóor ba nga tëdd ah ndax gis nañ ne comme day rey nit dafay rey nit man maa ngi benn stéréo soo xam ne mi ngi tudd nu mu ko tudd nan bay na tiddi wa diin ak tëdd xiin xaw ma lan zahiratu tëdd xiin bay na tiddi wa diin dañ cee desee benn galonu cigarette soo ci demee danañ la Angleterre képp dem nañ ba trouvé ne lu jege 1 million personnes dañ fay dee chaque année ci cause bi leen rey mi ngi bàyyi ko ca tabac te li gën a doy waar am na ci jigéen ñi ngi dee ñoom ne duñu tux mais seen jëkkër ñooy tux ci biir néeg bi ñu koy noyyi mu créé leen cancer am na jigéen ñu bari ñuy avorté seen borom kër mooy tux ñu koy noyyi sëñ bi yooyu ma tey interdit ci place publique waaye nañ ko sol yére yi wàllu diine nga daan nañ interdit sëñ bi xam nga dañuy fam rek salaamaaleykum di ñaanal bismillah bismillah xam naa nga baal ma kàddu goo xam ne moom la fàtte kii xam nga yow bi nga ma wooyee bi ma wootee keroog laa la wax ne man lu dul semaine par semaine bu jot laay nangu li ci di conférence parce que man sama yaram dafa bari ay kii ay tolof tolof ma la wax ne sëñ Xaadim moo leen ndax dama laa wax ne keroog sëñ Xaadim moo la protégé waaye xam nga moom bàyyoon tamit daa dégg sama xarit. xam nga ko man maa la waaw man musuma ko non yow yow laay léegi yaakaar naa nekk naa ma waaw kon sa daay ma sama daay wëri dégg nga nekk naa ma deuxièmement man lañ ko sant man maa la léegi nag yow moom yaa ngi nan koy jaar waaw waaw li ma bëgg a wax foofu rek mooy li ma bëgg a wax foofu mooy yow sa jikko loolu moo tax ndax xam nga ndogol daara la suñu sal yu ñëw waxoon comme ça ne kàll fa doomu sëñ Ablaye Fall Ndar yi ñu daw mu naan leen léegi tey ngeen xam ne jàmm bu yàgg ci ngàllu gi sëñ laa jubanti doomu sakk fa waaye yow da nga nekk doomu kilifa ba noppi nekk nit ku modeste nit ku xam ne dangaa maanaam daal xooloo sa cëru kilifteef loolu moo tax nga neex a àndal loolu moo indi tamit xaritoo bi nga xam ne jaam nañu xam nga loolu moo tax ba nga jaaree kaw la ba ko wooyee da nga ni ma la waxee dama laa siib nga wax ma ne la si xaar ma ne la ñëwuma tey yow ñaay ñëw sama kër léegi nga daal di déplacé ñëwal sa bopp sama kër xam nga loolu moom kilifa diina nii la war a mel loolu mooy tax nit ñi mën a jaxasoo yow ñeme la jaxasoo yow mën a jëriñu ci yow li may wax man xam naa la tax ma di ko wax xam nga boo waxee ijaab bi rek jarul ngay wax sal bi waaye man li ma wax man xam naa ko ndax ba ma amee juróomi at lañ ko yóbbu daara ba tey fi ñu toll maa ngi ci biir murit gi moo tax melokaan yi nga mel ni dafa nekk melokaan yi man dafa ràññi ko te dafa am solo te lu bari tuyaaba la tamit waaw moo tax ñi ngi lay ñaanal yi borom dëgëral sa taxawaay amiin
waaw kay waaw bismillah. maanaam man jàpp ma sëñ Bamba taalibe Sadio taalibe waaw li ma bëgg moo di ndono yi kon moo ko doy problème waaye ko def nii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ngir jëmmi suñu borom azza wa jall jëmmi rasulullah alayhi salaatu wassalaam jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba lépp ci biir cadre bi islam di dénk suñu bopp di leen fàttali di teewal yàlla suñu borom azza wa jalla ci suñuy xol guddi ak bëccëg di dénk suñu bopp di leen fàttali di xalaat ci malakuutu samaawaati wal ard di dénk suñu bopp di leen dénk fàttali ku kër ga ñu jëm te du jaas mukk te nokki bu ñu nokki mi ngi mel ni tànk bu ñuy dox di gën a jege kër boobu lii ñëw fas ñu yéenee matale ñun ñëpp dekki ba war ñoo dajale ñun ñëpp ñu xam ne ndam nekkul suñu kanam su boobaa lu dul ci ragal yàlla ñu xam ne su boobaa am njaboot bu bari am alal yu bari am ay biens yu bari du jëriñ dara bis keroog yawma laa yanfa'u maalun wa laa banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim jëm jooju nga xam ne sàkkul boppam kenn sàkk ko te tëgul tëb am te mooy ki nu sàkk lépp lu am wàccee nu ci bloc terrestre bii def ñu ñuy sangu kaw suuf lu fi nekk lu nekk mu tàggatal nu ko jëmmi suuf si porté yi ci nekk sax mu tàggatal nu ko wax nu ne mën ngeen a dox fu leen neex ci tàllaluwaayu suuf yi wërsëg bu ngeen gis mu ko daganalee ci sama làmmiñ yonent di san ngeen caa soppandiku waaye ni ngeen bàyyi xel ne resaaroo bi ci man lay daje si suuf si ñuy dund ba fi ñu toll nii boroom xam-xam yi ñi ko suñu boroom jagleen découvrir nañ nangami junni planète ak i galaxie waaye ba tey kenn gisagul lu tax mbindeef mën a dund ñu fekk ko ci kaw planète yooyu lu dul planète de terre bi ñu nekk ak xam nag dañ ne li tax mu baax nu ko xam gën a dolli ko nga gën a xam kàttanu kiy jëf gën a xam cër yin la sédd li wette woon alquran daf ne woon alam naj'alil arda kifaatan ahyaa'an wa amwaatan question la boo xam ne sëriñ bi jamono mooy dem doomu aadama ni développé mooy tontul boppam laaj ko ndax defaluma leen suuf ndax defuma ko muy ndab li leen di ëmb bu ngeen di dund ak bu ngeen dee borom xam-xam yi gën a jéggi dayoo déggee ci ne nit ñi dañuy sonn rek waaye yàgg duñu découvrir benn planète bu nit mën a dund ginnaaw gi mu faatu ñu suul ko fa lu dul suuf si
fa iza hum bi saahir lan mooy saahir mooy ban xeetu suuf mooy suuf sañuy dëkk la taxaw ci nga xam ne ni weexaayu mburu woo xam ne ñor na te xamul xam nga weexaay bi du àgg ci tall façon weexaay boobu suuf sañuy dëkk taxaw ci noonu lay bindoo du bokk moos ak suuf si ñu nekk kooku moo ñu jëmbatal suuf mu ne dégg suuf di daw vitesse woo xam ne ku la ko wax nga wedd ko vitesse su ñuy daw gaawaay bi jéggi na dayo ñu xam fànn boobu mën ngaa xool sa montre nga chronomètre ko xam benn seconde bu nekk ñaata junni kilomètre suuf si dina ko daw en même temps du tourner rond tourner gi muy tourner rond 24 heures yi di ci génn ñuy am guddeeg bëccëg vitesse su ñuy daw 4 saisons yi di ci génn waaye moo waxal boppam ci alxuraan nee na montagne doy yi mu taaj ponk li montagne yi ngay gis bu mu la jaaxal suñ borom nee na moom la piqueté suuf ba tere vitesse su ñuy daw di baj-baji ak ñun ñuy neer suñu tax yi daanu dogon ko nag moom day baj-baji dañuy dund mais kon duñu am dañuy daanu di neer suñu tax yi mapp la tax moom bopp bind ñu doon ay góor ak jigéen mënoon nañoo bàyyi rek diiraam dund gi àdduna bépp doonu jant xam ngeen lu tax ma defal leen guddeeg bëccëg activité yi bu ngoon jotee asamaan si sedd seen yaram yi dal nelaw dugg leen ngeen dugg ci biir nelaw yu xóot bu jant bi ne tay suba di jot ngeen ne bërët récupéré waat seen activité guddi ma defal leen ko waxtu noppal bëccëg ma defal leen ko waxtu fàgg dund nelaw ma indi leen ko pour mu ne tap fi dagg seen occupation yi ngir bu ngeen nee bëreet mën a deesaat ma yëkkati ci seen kaw juróom-ñaari délai jusqu'à présent scientifique yaa ngi fi ñuy spécialisé ci science cosmique mën na guddul ba tey kenn mënu gën a wax luy juróom-ñaari asamaan ndax li ñu découvrir gun lépp nangami junniy planète yooyu ndax àggagun na ci asamaan su njëkk si laaj baa ngi moom mu fi kenn tontuwul bu ñuy gëstu ci wàllu l'islam du tubaab yi nga xam ne it teguñu fenn l'islam mais découverte scientifique yu concret ci la ñuy sukkandiku yemuma ci ma daajal leen lamp bu leer buy tàkk ni alxuraan di tëgg ay baatam ci ngay xam ne waxit wii ku dul rabbu izzati waxu ko mu ne ba muy misaal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf de siraajan muniira waaye bi mu ñëwee ci jant bi siraajan wahaajan day leeral en même temps mais dafa am sauvage dafa yor chaleur yor tàngooru bopp li muy consommé ci énergie par seconde bu nekk ci wàllu hydrogène bi wàllu hélium bi wàllu nitrogène bi kenn xamul mu toll ma wàcce leen ci niir yi ndox muy dotti mu neex di kelkeli pourquoi li nuxrija bihi habban wa nabata ngir mu génne leen ci pepp ak gàncax ñun ñëpp ñuy dund ci loolu muy lu nekk lu concordé ak suñu développement bi yaram ñi nga xam ne dañuy gëstu ci science botanique ñu ma gën a xam loolu lenn lu ci nekk ak la muy tabax ci yaramu doomu adama calories yooyu lu ci manqué lu muy jur lu muy handicapé ci yaramu yiy wal lu muy travail ci yaramu xeetu farine lu muy liggéey ba ci fruits yi carotte lu muy def ni muy renforcer sa rein yi ak yeneen lenn lu suñu borom deful dara ci ak ñett créé leen ay tool yu sëq yu naat waaw ndax su ma jëloon bëccëg rek mu continuer dana am kenn ku leen mën a lijjanti ak guddi bu ngeen di tam kenn tontuwul mooy cel ndax bu ma indi woon guddi rek mu continuer am ngeen kenn ku leen mën a indil ak leer bu ngeen mën a xool fi ngeen di jaar du ñëpp sëñ bi ñoo am njëgu làmp bu ñuy niite bu fekkoon ne adduna bépp guddi la booy génn di doxee say soxla sax da ngay taali làmp kon adduna bi dana jafe
qul in ja'ala allahu alaykum layla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun ghayrullahi ya'tikum bi diya'in afala tasma'un qul in ja'ala allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun ghayrullahi ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. waral Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu wax na ci hikma bi nee na al-laylu wan-naharu ka humulatayn taji'aani al-'abda wa yaqulaani lahu ihmal 'alaynaa ma shi'ta fa in raja'a ihdaahuma ila rabbihi sa'alahu amma fa'ala ma'ahu al-'abiidu fa ja'ala yaqulu fulaanun istahabbani bi kaza wa fulaanun a'taani kaza wa kaza min al-hasanaat wa fulaanun kaza min as-sayyi'aat wa fulaanun wajadtuhu naa'iman wa taraktuhu naa'iman wa fulaanun a'taani shay'an laa adrii maa huwa falyutrakhu haahunaa hattaa ya'tiyahu. Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddeeg bëccëg dañoo mel ne ñaari cëfka di dikkal jàmm bi dafa mel ne gëléem wala fas mën nga wax sax wala mel ne automobile wala sax lu gaaw ba mel ne avion waaye ku ci ñëw ci ñoom ñaar ci guddeeg bëccëg daf naan la yow jaam bi yan ma loo wax loola soob loola neex yan ma waaye daal da la leer naaj ne loo ma chance du rëcc du làqatu da nga ko fekk ma yóbbul la ko ci kanamu yàlla man kay sëriñ bi man ci poste bi lañ ma yebal lettre yu ma fi fekk ba gàddu ko adressé direct fa laa koy yóbbu bu foog ne benn lettre dina rëcc la bëccëg bu ñëwee ñun ñëpp dana nu wax loolu ne yéen jaami yàlla yi ñëw naa de yan leen mu lu leen soob waaye bu ngoon jotee dara du des naa ko ne ci kanamu aji bind bu guddi ñëwee loolu lay wax yan leen mu lu leen soob bu fajar di jot ma yóbbul leen ko ci kanamu rabbul izzati registre baa nga fa chaque jour boo demee ñu enregistré gis nga loolu yenn service yi di def nga xam ne boo agsee xëy si di liggéey si bala ngay dugg da ngay bind ne man diw dugg si naa waxtu sàngam heure sàngam daal ci date bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddi ci moom lañu mel waxtu waa xamante ni guddi àgg na wala bëccëg day dal wax suñu borom ne ko yàlla diw day chargé na ma nangam ak nangam diw jox na ma nangam ak nangam ci ay yiw diw jox na ma nangam ak nangam ci ab safaan diw moom ba may àgg maa ngi ko fekk muy nelaw ba may def maa ngi ko wàcc muy nelaw diggante bi yeewu fi diw moom jox na ma doo xam ne xaw ma lii lu mu doon xanaa yow yàlla yaa ko xam bu ñu yeboo tegal ko fii ba mu ñëw moom xanaa wax la lu mu doon doon la wax ko moom man daal indi dong lañ ma sant indi naa li waaye lii jaam bi def daal li man xaw ma mu tudd loolu nag bu ñu demee ba àgg ci jamono bii nu toll ku ko xam baax na ku ko xamul baax na waaye ñu ngi ci njolloxtanal jamono mu jëntali jamono ci la nu toll ba ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ne àgg nañ ci rek junni ak ñeenti téeméer tegal te gannaaw loolu yéen ñu xam alaamaatu saa foog naa ne fii ñu toll nii mandarga yonent yi wax ne bu ngeen ko gisee bis bu nekk dee leen séentu asrafil af buftu bi bu doonoon téeméer juróom-ñeent fukk yëpp ñu ngi ci teg nañ ci suñu bët leen doomu aadama li gën ci moom fii mi ngi wér di man tiit ak ragal moo war ci moom bu demee ba yëg ne nag wàllu génn jamono moom mi ngi ko tàmbalee dugg jege si na su boobaa na yaakaaram lëng loolu mooy teggin yi nit ki war a dund ci kaw suuf dajee ko borom wax jii ma la wax moom la suñu borom wax ci alhadisul qudsi wax jii ma la wax moom la Cheikh Ahmadou Bamba way ci Masaalikul Jinaan loolu mooy fal jamu bayna al xawfi wa rajaa xayru sajaa yaaka bilam tiraa lakin rujhaana rajaa yundaw indahu moo isil mamaatu yaqrubu wa axbaru bi annahu inda zunun abidi min xayrin aw sharin yabin lu waral lool suñ borom moo ne ana inda zandi abidi fal yazunnu bi ma shaa ma sallallahu alayhi wa sallam ne min shiraari naasi man tudriku saatuhum bokk na ci ñi gës ci nit ñi mooy ñi nga xam ne bi ñuy ëf buftu bi fekk na leen ci kaw suuf ñuy dund mbaa xam nga ne heure bi Israfil di ëf buftu bi du fekk ni kenn nit ku gëm ngay dox ci kaw suuf lu jiitu waxtu woo ngelaw lu set la ñuy yebal mooy dugg ci poppataanu képp ku gëm te sell seen islam nga faatu bu set bu sel bu woyof sallallahu alayhi wa sallam nee na su jege see ba sës rëkk ba mandarga yi rënkaloo bu dee tàmbali su keroog jaaxli bu rëy dañ ko gis nee na waa ji day ëf rek ñu dégg kàddu gu for gi di rajo xaret ñu dégg yi fi ruut di rajo xoret di baaj fu mu romb lu building gi rëy waaw mooy raw tremblement de terre bi gën a fort
loolu pour nga gëm ko léegi sëriñ bi lu ñu sallallahu alayhi wasallam doon wax suñu bët moo ñu koy wan boo demul fa mu xewee yaa ngi seetaan télévision yi di yéen a ngi seetaan tremblement de terre yi ci gën a bari amu ci benn buy mat une minute ay seconde rek nga ñëw foog ne fii kenn musu fi dëkk ay seconde nangami junni nit ne nes foofu mas sëñ bi xoolal borom kàttan boobu nag jox Israël malaayika moom ak dooley malaayika bu ko leen ëffal muy ëff rek te du arrêté te loolu mooy indi géej gi ci boppam géej gi day tëb mbëkkante laalante di maasaloo si suuf si soppi ko benn bul di tàkk ñu taxañ jant bi taxañ biddiw yi yaa ngeen isa sam su ko wérate isa sama un fatara sallallahu alayhi wasallam nee na bokk nañu yées si nit ñi nga xam ne bu saade ak si fekk na leen ñu Abdullah ibn Mas'ud nee na jëlee na ci ki yàlla yónni alayhi salaatu wasalaam laa yaati aleykum zamanun illaa wa laysa ba'dahu sharrun minhu hattaa talqaw rabbakum amul jenn jamono juy ñëw ba saade taxaw jamono juy ñëw jacca topp koy yées yàlla noppi na ci moo waral ku ne ci kaw suuf di takki soxna di juri doom fas fi yéene bàyyi doom ak sët sëriñ bi boo tiitul defoo loo xam ndax xoolal ñun suñ jamono xoolal si jikko yi ni muy disparaître xool leen ni ñu Occident di ëpp doole xool leen ni ñu télévision yi di yàq xool leen ñun neen ni ñuy yàq suñu bopp ñun jullit yi xool leen théâtre kat yi xool leen góor guy laccax di fecc xool leen góor guy def boppam góor jigéen ah xaw ma ay kuccaa lañ koy waxee ak sànnee xool leen li ñuy yàq ci jikko yi ila axiri sa doom yaa ngi gis ak say soxna ñuy tëdd xalaatal say sët ak say sëtaat fu ñuy mujj ndax li ngay dem toog groupe bu xasaay wala tur groupe bu alxuraan ndax yàlla dana may ñooñu su boobaa lool ay sallallahu alayhi wasallam nee na ku yóbbu takk sa ndigg te xool li ngay def ci amul baa nga toog ni fii ci njaareem ba yàgg mu ne góorgóorlu leen de su ma nee leen góorgóorlu leen yàlla mën na ñett yàlla mën naa fàtteloo mën naa nëbb mën naa nuróolu yow sëriñ bi loo am daraja sa taalibe bi nga nekk ci lu ko soog yàlla mën na koo nëbb nga koy romb fii te doo ko gis yàlla la sàkk sëriñ yàlla mën na koo effacer ci sa xel bii mu fàttal ci xelam bi mu fàtte taalibe boobu Sëriñ Tuubaa ko wax fii ci njaareem yàlla mën na laa nuróole jëmm mu nuróolee jëmm mu ne ci kanamu seen mu foog ne diwa nekk nii fekk diw moom rocce nañ ko yóbbu ko barab di ko def mbir fóot ko nag ba mu set mu ñëw ni dem mu ci kanamu sëñ bi waaye yow foo nekkoon mu ne ko man kay sëñ bi fa ma nekkoon lañ ma doon def mënuma ko wax fekk yaa ko defoon dund gi ci kaw suuf buñ fi nekkee sallallahu alayhi wasallam ak alquran muy sunna muy alquran waxi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw confirmé ko buñ dee dund nga gis sa mbokkum julli sa mbokkum taalibe ragalul yàlla jaamuwu ko doye dal lépp nga ne man daal sama yoon newu ci du ma wax de am problème deret bopp du may mbagum borom nee na bu yàlla xasee ba mer buy wàccee mbiram yow moomu làqatoon di jaamu te bañ a wax ka doon def yi yéenay bokk yow su ñëwee lépp daf leen di ramasser waaye nag bu ñu leen di dekkal ëllëg nag kenn ku ne ci say yéene sa jëf lañ lay dekkal waaye fii ci àdduna moom sëñ bi nit du jàmbur xamul war a lool di ngay samp kër demoo ba ca bukki yaa gaynde nga samp fa bu dee sax Dakaaru gii da nga naan man foofa dafa sori dafa kawe xam nga kay fa gën a wiile ngay kon xam nga ne yow mënul tàqalikoog nit ñi da yàgg seetal sa bopp lool da ngay ñëw ba fi nit ñi nekk li ko kon xam nga ne sëñ bi nit ñi li ñu nekk boo ca mënee waxoo ko man koo réglé woo ko wa taqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa idaa anzala llaahu bi qawmin azaaban asaaba al-azaaba man kaana fihim summa bu'ithu alaa a'maalihim yan xisa boobu yàgg nañ ko wax ci imaamul Xasaali ci Ihyaa Ulumuddin bi yent yàlla Insa dëkk ba mu romboon fekk dëkk bépp ne lareet kenn suulul kenn Insa ne ñii di seenu faatu doy na waar ma ne la yàlla ñii lu tax suulantewul suñu borom ne ko demal ba guddi ba nga beru yow dong boo ñëwee taxaw ci tund wi da nga xam li xew Insa bàyyi ba guddi mu ñëw taxaw ci tund wi leneen waaye yéen lu leen dal benn waaye da ñokket ne ko ñun dëkk bi day ñëpp dañ doon mooy yàlla kenn waxul leen dara Insa ne ko lu tax kenn mënut a tontu yow dong nga mën a tontu mu ne waaw mu ne maay borom xam-xam bi fi nekkoon di jaamu yàlla di daw tere yi waaye nag damaa ne woon ci yàlla di làqatu ne du ma wax ak ñoom ndax mën nañ ma cee rey wala ñu nangam wala sax ñu excommunié ma wala ñu sàkkar may tex mu ne ko waaw luy sa mbir mu ne ko mbugal mi bi mu ñëwee maa ngi ñoom ñëpp la maasale ne gars yi nag ñëpp ruut nañ ci biir kàmb gi man nag maa ngi ci pind bi sama genn wàll gi ci biir te genn wàll gaa ngi ci biir bu ma yàlla dabee ci yër ma dem bi ci biir fekk si gi ci biir bu ma yàlla bàyyee ci maandoo nag ma xala mbaay fekk si fekk ga
sëriñ bi olof yi nee nañ fekkee muccul olof léeg-léeg mu léebu loo xam ne sëñ bi xaayida islaamiya la bu xóot a xóot waaye nag ëllëg bu ñu leen di dekk ku nekk ci sa yéene def ko Abdullah bin Abbas jëlee na ci ki yàlla yónni alayhi salaatu wasalaam te hadis saxiix la imam Buxaari moo ko indi kazabani ibnu aadama walam yakun lahu zalik wa shatamani walam yakun lahu zalik fa ammaa takzibu iyaaya fa za'ama anni laa aqdiru an u'iidahu kamaa kaana wa ammaa shatmu iyaaya fa qawluhu lii waladun wa subhaani an attakhidha walad suñu borom nee na doomu aadama nee na ma waxoo dëgg te mu ne day loolu waru ko woon doomu aadama saaga na ma te loolu day waru ko woon mooy yow yàlla nu la jaam bi di defe loolu mu ne waaw wedd giñ ma wedd mooy nee nañ mënu ma leen fu ma leen fàttee ba ñu seey mënu ma leen a delloowaat ba dañ meloon ma dekkal leen loolu kay weddi ma mënu koo weesu ndax maa wax ne mën naa ko tu naa ko def xam nga yëfar yi loolu la ñuy wax ñu yooyu mooy ate yi yi nga xam ne ñoom àgg nañ ci nee nañ l'univers bi daal sëñ bi moo créé boppam kenn créé wu ko leen dof biir mooy yéen sëñ bi jekki-jekki gis benn automobile bu rafet di daw ci kaw tali bi nga ne oto bi daa jekki-jekki rek ni mu xeet ci biir suuf wala daa jekki-jekki rek nature bi ngelaw ba yàgg rek ni bu xeet génnee oto bi sëriñ bi loolu ku ko waxoon nit lu mu lay wax waaye léegi adduna bi loolee di xewee na nga ne daa jekki-jekki ni mu xeet rek sëñ ci hasard la am sëñ bi dof biir buy say mi ngi noonu doomu aadama lu tax nga saaga ma yow yàlla doomu aadama dana la saaga mu ne waaw ndax nit moo ne am naa doom ku ne yàlla am nga doom kay danga koo saaga dañuy moytu rek di wax leneen waaye sëriñ bi boo seetloo xam nga temps yi nga xam ne bu ñu waxoon mosoon a wax baatu chrétien dafay yaatu woon tawaayif yu bari